nit ki waxi dembam ak defi tayam boko bolé mëno li na ragnalé di ben nit nitan goga lu nek nalé di ñew mo jara won nit nako sénal ma nga nalé way mi ngi di ma desu ko wax mukk ko ami beut te ko amuti beuti jara wax ndax duñu yeen bal ma nak ma wax nak sama bokk tay assalamu alaykum.